mbokk yi yéen a ko gisandoo. voilà ñoo ngi xaar résumé meurtrier yi nga xam ne mbooloo bi bëri na trop dem nañ sax ba bloqué oto yi fii di génn donc ñu xaar c'est incroyable vraiment. waaw waxaaleel ko. donc pour le moment nag reste à savoir ndax dañu leen yóbbu li nga xamante ni moom mooy mandat de dépôt wala ñu dem li nga xamante ni moom mooy de part de part et d'autre ñu taxaw di xaar parce que dañuy jékki-jékki rek gis benn oto daal di génn am ñi nga xamante ni ñoom daaw nañu ñoom la ñu génn mais pour le moment ñaari oto pick-up bi ñoom moo duggoon tey ci suba on espère que ñoom ñoo génnaat ndax dañu leen li nga xamante ni moom mooy de part dajee naa ñi nga xam ne mooy présumé meurtrier yi nga xam ne yóbbu mandat de dépôt mais également am na possibilité li nga xamante ni moom mooy voiture de part ndax suñu waxee ci dëgg mooy maanaam dañu delluwaat comme les besoins de l'enquête procureur bi jàppoon ci li ñu leen di toppee ak li ñu leen di tuumaal information yi ci am wala xibaar yi ci am seen leer loolu mooy waral ñu yóbbu leen li nga xamante ni moom mooy de part alors bu fekkee nag dañu leen yóbbu mandat de dépôt mooy maanaam dañu dem chambre criminelle maanaam dañu dem mandat de dépôt comme ni ñu ko xamee day amul limite amul date limite amul moment boo xamante ni ñu choisir mbooloo bi nag ci bëri na trop ñu taxaw di assister génn parce que nekk ay moment yu historique donc meurtre yi bëri na trop si dëkk bi jamono ci wax génn mais double meurtre yi également nekk nañu gaar ci jamono bi nga xamante ni mooy ci wax ak ki nga xamante ni xëy na moo waral coow lu bëri moo waral xëy na ñu bëri ci presse bi ñu nabu bi nga xamante ni kat nañu dafa bëri ñoo xam ne bëri nekkul par exemple jugee ci diwaan bi ñëw assisté waaw mais nag journaliste yi waay ñu def seen liggéey waay waaw mais nag journaliste yi ñooy bokk même jugement bi ñu leen di jugé ndax comme ni nga ko xamee rek chambre criminelle forcément dinañ fa dem ñen ñoo ñeneen ñuy dem ñen lañu itam ñan la ñuy bàyyi après ñu déglu loolu dinañ ko xam ci kanam waaye loolu ci mën ci jàpp ci départé xalaat naa ne forcément dina am parce que cette personne loo leen déglu cette personne pour ñu am assez d'éléments xëy na mën na jàpp peut-être mën nañ dem ci départé mais également mën nañ dem waaye sëriñ dellu fañ ne woon c'est toujours les éléments de la Bible gis nga am na koo xam ne mën ci biir on l'a menotté est-ce que du fàllu aussi moo fi nekk donc mën nañu espérer que ni comme ni ma ko doon wax sànq retour de parquet mën na am parce que cette personne pour procureur bi déglu leen ci benn jour bi ba pare yóbbu leen mandat de dépôt nekkul lu yomb parce que affaire criminelle la aussi te affaire criminelle tant que procureur bi voilà tant que procureur mi ngi jàpp ni il n'est pas assez d'éléments amul élément yu doy donc du leen yóbbu li nga xamante ni mooy mandat de dépôt mais bon bizarrement fi fees na dell ak nit bizarrement nit ñaa ngi fi fees mais y a de quoi aussi parce que tamit comme ni ñuy wax rek ay meurtre la yoo xamante ni bariwul lu ñu koy gis ci Sénégal parce que double meurtre la ñu wax ñaar nit ñuy faataloon
seen bakkan ci même moment même lieu Aliou y a de quoi s'inquiéter et que normalement foog presse bëri fi parce que lii bëriwul lu ñu koy gis ci Sénégal. effectivement sànq ci suba rek maa ngi koy wax Ousseynou ni crime bu toll nii dayo bi mu am nii aussi tamit ñu ngi koy doog a gis je sais pas nag xaw ma auparavant wala dara mais man ci li ma fekkee maa ngi koy doog a gis peut-être que nag dox nañu ba média bi gën a yaatu ak yooyu te Sénégalais yi dafa am yenn yoo xamante ni dañuy bëgg mu leer ci seen bopp moom moo tax mbir yi toll foofu ndax ñaaw gi mu ñaaw xeetu defin biñ ko def nii ñu leen faatee ak ci anam fañ leen fekk ak ki nga xamante ni moom la ñu faat ki mu doonoon loolu moom moo waral coow li yegg si fii ak ñi ñu tudd ni dañu laale ci mbir yi te loolu moom mooy waral aussi tamit mbir yi dafay yegg si fii te ñun tamit dañuy def suñu wareef rek mooy joxe information yu wér te wóor yi nga xamante ne ñi nga xam toog nañ seen ay kër muy suñu ay internet di ñu xaar ñu leen di baaxee loolu wax nga ko léegi ci jàngat bu am solo ni ko procureur bi am na ay possibilités yoo xamante ne am na ko pour ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu fi andi doon leen déglu mu delloo leen fële nga xamante ne moom mooy retour de parquet loolu dafay am solo ndax enquête bi du doon lu yomb Ousseyn parce que à chaque fois dañuy dégg ci sénégalais ñenn ñi di wax ni yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul ak yooyu parce que mbiru meurtre la ñaari bakken yoo xamante ne dañ leen a faat te anam bi nga xamante ne faatee nañ leen ko aussi dafay nekk loo xam dafay doy waar te police bu Sénégal aussi xarañ nañu xeetu xarañte goo xamante ni tamit booba ak léegi ñi ngi wut ay piste te enquête yi mën nañ ni mi ngi avancé parce que bi meurtre bi doog a am ñëpp jaaxle woon nañ kan moo rey kan tey bu ñu demee ba ci ñi wax ni ñoom ñoo rey ñu teg ci loxo lu toll ci juróom-ñaari nit kon ça prouve que ni enquête bi mi ngi gën di wéy li ñuy ñaan rek mooy que wax dëgg ne fa yàlla que justice soit faite bu ñu ci maanaam am benn parparloo wala ñu ci jéem a taxaw kenn di ko xool ci lenn ndax ñaari bakken lañu faat te ñaar ñooñu dañu am ay waajur am ñoo xamante ne ñu dem xool suñu frère Wally peut-être que dina am information yoo xam ne dañ leen a tooñ vraiment dañ leen a tooñ fekk la sa biir appartement. en tant que citoyen sénégalais lan nga jàpp moom mooy nekk solution bi peine de mort bi wala solution bi bu ñëwee si li nga xam ne moom mooy si côté social. mooy kenn si nekk kaay papa am na ko dugg rek xam naa da nga koy dugal laale rek. waaw ba tey gis ngeen ko mbokk yi nii ci tribunal bi nga xamante ni moom mooy bu Géejawaay li nga xamante ni rek am na fi ak li ñu fi xaarandi aussi tamit mooy que ni am na ci ñi nga xamante ni wala teg nañ leen loxo tamit ñoom ñu ngi leen di xaar. docteur police di sant daal gars yi def nañ ci daal liggéey bu rafet di sant Adarame Sall chef dëkk mais daal def na si liggéey bu rafet a rafet daal Adarame Sall daal di koy sant daal def na si liggéey bu rafet affaire bi daal métti na loolu daal métti na loolu daal. voilà ba tey ñoom ngeen di gisee ñi nga xamante ne ñoom ñooy way takk der yi ñu ngi contrôler waat fi nga xamante ne rek fi la ñu nekk mooy mbooloo mu takku oo xamante ne ñëw nañu fi ñoom tamit ngir rek fekkee wala gis ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñoo def ñaawteef boobu ndax kumpa la doon ci Sénégalais yëpp pour rek ñu xam ñan ñoo def ñaawteef waaw. Ali bon nit ñi bëri nañ. nit ñaa ngi gën a xam nga Sénégal dañoo dem kumpa. dëgg la sànq yaa ngi ko doon wax sànq xam nga double meurtre bariwul lu ñu koy gis Sénégal. dëgg la donc forcément mu suscité benn engouement bu mel nii. am na ñoo xam dañuy xam ñëw mais nit aussi tamit foog ñu rappeler nekkuñu ci procès. dëgg la nekkuñu ci jugement. donc dañuy ñëw rek pour déglu leen audition la ñu nekk. audition moom mooy procureur dafa leen di déglu. bu jàppee ne am na assez d'éléments pour yóbbu leen mandat dépôt dañuy dem mandat dépôt. te lu ñu mën a xam mooy mandat dépôt amul limite. parce que ci réforme yi nga xamante ni ñoo waxtaan le 27 mai ba le passé fële ca Diamniadio dañu doon wax ni mandat dépôt yi bon dafa gaaw benn ñu doon wax ni mandat dépôt bi temps bi ngay def kaso dafa gaaw ba ñu créé li nga xamante ni moom mooy juge des libertés pour mooy dox si diggante ki nga xamante ni moom mooy ki ñu tuumaal ak procureur bi pour wàññi li nga xamante ni moom mooy pouvoiru procureur tey bu ko neexee mën na taxaw nii rek mu xool leen ci ay pouvoir am mu jàpp ni ñii dañ leen war a yóbbu kaso mu dem yóbbu leen mandat dépôt maanaam ñu dem tëdd rëbës bu ñu tëddee rëbës comme affaire criminelle la mën nañ tëdd 1 an mën nañ tëdd 2 ans mën nañ tëdd 3 ans ba 4 ans léegi dañu bëggoon ci loi bi ci li ñu doon waxtaan ci réforme yi judiciaire yi moom mooy ñu def ko 2 ans minimum ñu def ko 2 ans parce que affaire criminelle la wax naa sànq ni chambre criminelle lañ leen di yóbbu parce que amul li nga xamante ni moom mooy comme ni ñu naan complicité de meurtre d'accord ci loi bi la bokk mais complicité de meurtre amul ci fait bi képp ku ci taxee ñu jàpp ne yow ci nga bokk rek dañ lay considérer comme ku tey maanaam nabu
bon wax neexul quoi mais tey jugement bi bu waree am dañ koy toppee comme ku rey maanaam dañ koy toppee comme ku rey même fait yi dañ leen di toppee même bu fekkee Assane la xaw ma kan bu taxawee ni moom moo rey ça ne veut rien dire devant le procureur amul lu muy tekki mooy Waly moom mooy déconcentré mais sama frère bi nga xamante mooy Waly xam naa du ñàkk ñu ma jege moom tamit mu wax ndax li may wax xëy na am na si tuuti xam-xam mais wax naa sànq lu am solo nee naa la 7 personnes yoo war a déglu bu fekkee dañuy joxe 16h rendez-vous ñoom ñu war a ñëw 16h c'est vrai que environ midi côté yooyu lañ ñëw bu dee 16h lañu war a commencer entendre pour man entre 16h ak temps bi ñu nekk si timing bi je ne pense pas que dinañ leen mën a yóbbu mandat dépôt bon même bu fekkee si ay prérogatives procureur la mais gëw ma ni mandat dépôt mën na fi am donc man li ma jàpp mooy retour de parquet moom mooy am maanaam yóbbuwaat leen dig ñu dem toog fa bu toogee ñu owaat leen parce que bu jàppee ni éléments yi mu soxla dëgg-dëgg amagu ko parce que on parle de 7 personnes et que benn nit ñaar nit la ñu rey ci même lieu même moment te procureur bi dossier bi daf ci teel a impliqué wu parce que bi coow li amee rek procureur moom moo lancé piste parce que ñu fàttali leen police bi nga xamante ni ñuy wax ne police wu Pikine moom moo dem sur les lieux bi affaire bi amee moo njëkk a dem sur les lieux mais dig dafa ñëw jël dossier bi téye ko te dig kan moo ko yabal mais parce que procureur moo ko yabal parce que xam na ni dossier bi nii dafa nekk dossier boo xamante ni lu rare la ñuy gis double meurtre lu rare la ñuy gis crime yu mel nii crime de sang bu mel nii parce que dañu leen assassiné dooru ñu leen bal c'est des coups de couteau maanaam dañu leen a jam ay paaka ba ñu ñàkk kenn ki ñu ngi wax 30 et quelque kenn ki ñu ngi wax 11 xam nga loolu dafa nekk ay crime de sang yi nga xamante ni dafa doy waar et puis loolu noonu te procureur bi ki nga xamante ni moom mooy procureur bi jamono bi dafay am benn combat personnel mooy da bëgg a wan ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy Diomaye ak Bassirou Diomaye Faye ak Sonko daf leen di bëgg a wan ni leen bon justice dina am ci dëkk bi lépp lu fi am dina leer maanaam combat de principe la lu normal la en quelque sorte parce que nit la ñu rey te nit la ñu rey citoyen sénégalais la donc d'une part dafay am combat de principe parce que postom day bëgg wane ni man maa ngi liggéey ñaareel bi aussi day bëgg woon sénégalais ni sécurité bi am na fi waaw te sénégalais yi ñu ngi koy xaar foofu et puis tamit beneen aspect bi tamit bu intérêt sénégalais yi wax naa ko nit même bu defee crime parfois dañuy bëgg mbokk yéen a ko gisandoo ay dawala ma ngi noonu di waaj a génn ñu génn ci tali bi ñu wax lu ñu metti parce que bu ñu waxee lu ñu metti na ñëpp defaral Aziz ay tisot ñu génn bu ñu xamee ak Waly bu ñu demee ba ñu xam ku ko rey ñu def tisot def seen photo génn dem ba buntu pale wax lu ñu metti ku fi rey Sénégal nañ ko rey ku fi rey nañ ko rey parce que doomu jàmbur bi da doon teral yaayam teral ay waa këram ñu jékki-jékki rey ko Magal Touba jarul lii te ba pare damay gis ñoo xam ne dañuy dem Magal Touba ba pare di letto ay mees di def ay sil demuñu Magal Touba non damay wax ci cas bi ndax Magal Touba moo xew lii nii Magal Touba moo xew lii suñu waxee affaire xaalis moo tax nit ñi rayante lii la Magal Touba moo def lii nii Magal Touba benn la damay wax yow kan nga doon ci ñaari ma ne la samay xarit lañ samay àndaloon lañ man Aziz xaw ma ko ndax nit da ngay wax sa akulaay taala Aziz xaw ma ko man dama la ne day àndal ak Momo Dieng dañuy dem ñëpp comprendre nga li ma la wax waane fii bu kenn fennee diw moo rayee diw moo def lii nii waane tey ji nii su ma wootee téléphone ma woo nit ki mu dee dañ may def localiser dinañ xam ne kii mu ngi doon jokkoo ak keneen bu kenn waxagul lu ko leer sénégalais yi nañ wax lu leen leer bu ñu demee ba ñu xam lu ñu reer nañ xam kan moo raye ñun instant bi seetluñu dara ku raye ki lañ bëgg dañaa bëgg balaa procureur di def liggéeyam mu indi ku ray kii ñu ray duñ ko ray sax dañ koy torturer mais buñ ciy tuumaal jigéen jàpp na jigéen def ci laale dama la ne instant bii bu kenn tuumaal tey su ma la woowoon téléphone
bu ma la woowoon téléphone ñu localiser ma dinañ xam ne man tey woo nañ la téléphone dinañ xam ne woo nañ la téléphone dama ne Sénégal nañ bàyyi TikTok yi nañ bàyyi fen yi TikTok yi tas na sëy TikTok yi mu ngi def lu nekk nañ bàyyi ut buzz te ñu génn di liggéey xale yu jigéen yi ñooy dugal xale yu góor yi nañ bàyyi. ñan nga nekk di wax exactement. dama la ne xale yu góor yi ñooy dugal xale yu jigéen ñi. non jigéen ñi ñooy dugal góor ñi. da ngay déglu xale yu góor yi ñooy dugal xale yu jigéen ñi xale yu jigéen ñi ñooy dugal xale yu góor yi parce que ñoom ñoo leen di fat seen appartement yi ñoo leen di fat si seen appartement yi yow boo bëggee jigéen nga fat ko si appartement bu la rayee kon bul wax ne kenn rey na la ndax bëgg jigéen moo la yóbbee loolu bëgg jigéen moo la yóbbee loolu nañ arrêté loolu. bàyyi leen ko mu dem moom day dellu ci biir dañ kaa woo bàyyi leen ko mu dem bu génnaatee bu ñu jàppee ki ñu rey nii ñu teg ko ci tëli bi rey ko taal ko comme niñ def waa kees loolu du loi Sénégal waaw loolu bu amoon kon rey yi leen mën a appliqué ci boppam dafa war a am rey ñu rey la dafa metti ñu rey la say mbokk jaaxle nga yoroon say mbokk ñu nekk sa ginnaaw dafa metti bu doon ku rey ñu rey la kon lii yëpp du fi am kon rey dafay jeex kon rey day jeex man ngeen baal ma quoi man dama bëgg ñu indiwaat peine de mort parce que peine de mort Abdoulaye Wade moom moo ko fi jëlee nit dafa fort nit mënu amoo droit jël nit di ko rey comme xar léegi dama bëgg tey bu ñu attee tey ñu indiwaat peine de mort parce que loolu moom mooy yoon parce que rey bi dafa ñaaw ñaari nit nga bëgg leen rey noonu mais loolu dafa métti nañu indiwaat peine de mort ci Sénégal loolu mooy yoon waaw parce que lii dafa métti kii daa yor yaayam yor ay waa këram di leen dundal ñu xëy rey ko noonu pour lan li may ñaan gouvernement bi ñu indiwaat peine de mort mooy yoon loolu la amul su may wax baax na. jërëjëf merci beaucoup gars yi boo xoolee gars yi bëri li ñu gën a wax mooy nañu indiwaat peine de mort. saa yi ba tey rek gis ngeen ne intervenant yi nga xamante ne am nañ ko ñenn ci askan wu Sénégal ñoom la ñuy ñaxtu rek mooy que ni ñu andiwaat peine de mort ci réew bu Sénégal ndax dañuy wax ni que rey yi dafa commencé di bari lool ci biir réew mi nga xamante ne fii la ñu nekkee nag dinañu gis xooloo ñeneen ñoo xamante ne. voilà mbokk yi yéen a ko gisandoo est-ce que du 6 présumés 6 présumés yi am na benn soxna ci tëdd ci suuf est-ce que du kooku mooy Nabou Leye waaye xamuñu yàlla moo xam Nabou Leye seen nañu benn soxna su tëdd ci suuf kaala bu weex noir est-ce que du kooku mooy Nabou Leye moo tax ñu tëddal ko ci suuf pour ñu bañ ko jël mais nañu jàpp ne kat que 6 présumés yi romb nañu sànq ak soxna si mujj muy Nabou Leye moom mujjee romb noonu ci oto bi loolu lañ wax. mbokk yi borom naaru góor yegsi na kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt kooku mooy kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor grand marabout di borom baatin borom xam-xam ak borom xalwa Seydina Ousmane Ndiaye yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya di ay jàngoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor Seydina Ousmane Ndiaye yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy looloo waral turi naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance maanaam kàttan moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor boroom xalwa boroom kurus mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar arrêt 34 jàkkaarloog terrain de basket bi bu dee Kaolack nag mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi Mérina ci wetu daral bi mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii 78 582 64 54 wala 76 019 19 19